bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi, mbokki Louga, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a jot ci nuyoo yi, muy nuyoo bi lislaam di tàmbalee nuyoo bi nag ci kilifa yi. sëñ Mahmadan Mbàkke mi fi doon jël kàddu léegi di bég lool ci teewaayam malgré calendrier bu chargé lool. di nuyu imam Mohamed Lo ak bokk yu tedd yi nga xam ni yëpp fekk nañ leen fi. di nuyu tamit sëñ Aline Badara Wade moom mi nga xam ni kuréel ànd sàmm jikko yi Louga bi mbooloo mi dajee moom lañ ci jiital. nuyoo bi ma ko nuyu nag teg naa ko ci loxoom mu jottali ko mbooleem waa ànd sàmm jikko yi Louga ak bokki Louga yi, soppe yi ak wëllëre yi. di sant bu baax nag ci jotaay bii nga xam ni bokki Louga yi ñoo ko sàkk woon ngir ñu ñëw fi daje ak waa Louga waxtaan ak ñoom ci collectif bii ñuy tuddee ànd sàmm jikko yi. yàlla dogal na ñu ànd ak délégation oustaz Makhtar Sarr mi ngi nii nga xam ni collectif bi buñ ma ci jiitalee it moom moo ci topp muy vice coordinateur bi, ànd ak Adama Mboup mi nga xam ni mooy trésorier national bi, ànd ak mbokk yi nga xam ni ñoom ñoo yor liggéey bi ci Thiès, imam Omar Diop ak imam Thierno Faye teew ak mbooloo mi ñu àndal. am na bokk yoo xam ni it ñoo ngi ci yoon yu jóge Touba di ñëw. ñoom imam Aline Badara Ndaw it dafa am moom lu ko gaar waaye waroon na teew bokk ci délégation bi, waaye xam ngeen ni waajuram dafa wàcc démb, ginnaaw tàkkusaan gi lañ ko denc, moo tax mujjul mën a ñëw. bokk yi bàyyi ko Mbuur yi tamit wax nañ ni ñoo ngi ci yoon bi. ñu ñëw fi tey nag ngir sàkku googu nga xam ni bokki Louga yi ñoo sàkku woon ngir ñu daje waxtaan ci collectif ànd sàmm jikko yi. waaye man bi ma dégloo sëñ Dan wax ba noppi tut kon ma ni te ñu jox imam mu ñaanal ñu rek ñu wëlbatiku, ndax ku doon laaj luy ànd sàmm jikko yi sëñ Dan leeral na ko. wax dëgg yàlla yaakaar naa li mu fi wax dama koy répété waat rek, waaye li mu wax loolu mooy ànd sàmm jikko yi. xëj na li ma ciy tegaat rek mooy leeral ci kañ la sosoog lenn ci ay combat yoo xam ni mëne nañ ko, waaye nag ci ñaareelu tomb bi tamit ñu waxtaane loo xam ni lu am solo la, mu doon actualité
te boo ko waxee ci làkk wi ñu maase dégg ñun ñëpp dañ koy tuddee ndeyu charte réew mi. ndeyu charte réew mi ndeyu charte réew mi mooy lépp lu nekk ci biir réew mi di ab téere ñu tënk ca dara mbaa ñu yaxal ca dara muy digle mbaa muy tere ñu mën caa nose di ca noccee téere bii mooy bi ko tiim wala boog moom lañ ko tiimale ci turu askan bi muy constitution bi. li tax ñu war ko waxtaane nag mooy sénégalais yi ñu ko def ci seen tur ñi ci ëpp xamuñu sax lan moo nekk ci constitution bi moo tax traduire nañ ko def nañ ko en arabe yenn ci kilifa yi nga xam ni nekk nañ fi moom danañ leen ko bàyyee ñu mën koo xool xam li ci nekk lan la. def nañ ko ci wolof tamit nga xam ni nit ki day jàng rek daal di xam liñ ci wax ndax ñi ko doon liggéey ci français lañ ko def ndax bokk na ci li nu yaxal mooy lu am solo lu ñuy wax ci réew mi ci français lañ koy bind ci lañ koy wax. kon loolu moom mooy doon ñaareelu tomb bi. kuréelu ànd sàmm jikko yi nag dafa am taarix dafa am fu mu jaar nga xam ni tey ñoo ngi toll ci ay mbootaay yoo xam ni ëpp nañu daanaka mat nañ ñeent fukk. am na ñeneen ñu yëglu sax ñoo xam ni defaguñ ci adhésion. kuréel yooyu ñu ci bari xam nañ leen ci réew mi am na ci ñoo xam ni seen yëngatu bañ ko tàmbalee lu yàgg la waaye ñuy dox boobu ba léegi kuréel yi ku ci nekk di am taxawaay ci sa barab ak na nga ko gisee di jéem a jëfandikoo say jumtukaay di dox ca la la tax a jóg. loolu ñu koy dox di koy dox ba 2016 bi ñu lañu njëkk a taxawal benn collectif bu ñuy wax collectif non à l'homosexualité di bañ ak ngóor jigéen ci réew mi nga xam ni le 19 janvier 2016 lañ njëkk a def jotaay ci benn barab ndakaaru fukki kuréel ak juróom benn daje taxawal collectif boobu muy collectif bi bañ ngóor jigéen ci réew mi ñu def ci ay jéego def ay yëngatu ba bari na ci ñoo xam ne tey teew nañ ci taabal ji jàpp nañ leen ci tëj nañ leen ci jàpp nañ leen ci ku mel ni Adama Mbub mii man xam naa dañ ma xawoon a yërëm ndax gaz yi xaw maa sonal keroog waaye suñ manifestation bi ñu def ñoom ñi jàpp nañ leen keroog ak ñeneen ñu bari ñu jàpp nañ leen ci bañ gu ñuy bañ borom ñaari turi ci réew mi waaye bañ gañ ko doon bañ nag muy lu am solo ndax ñoo xam ne nekk nañ ci appareil d'état bi mujj nañu xam le ni kat ñun suñu taxawaay bii tax na kuy waxateeg Sénégal mun la sama askan ñoo bëggul ngóor jigéen kon bu leen weñ sama loxo. kon loolu ñu jànge ci ni ndekete askan yu waruñuy ñàkk di am ay taxawaay ci li ñu gëm ak li ñu bëgg. loolu bi ñu ko defee ci diir boobu ñu wër ci nag loo xam ni sëriñ bi juñu na ko léegi laata ñuy yëkkati liggéey bii mbooleem ëtt yi nga xam ne taalub diine tàkk na fa fu ci nekk dem nañu fa waxtaan ak kilifa ya ba jot ci ñoom ndigal ñu wan ñu ne ni ànd nañ ci liggéey bi te it ñoom lañ koy defal te noonu ñu ko defee ci ëttu diine yi de noonu lañ ko defee ak association islamique yi ba ci église catholique bi sax dem nañ ci waxtaan ci ak ñoom xamal leen ni ñun lii ñoo ñu tax a jóg te suñu jógul seet xeex mbirum borom ñaari tur yi dana gën a law te ni ñu ko légaliser ci yeneen réew yi danañ ko légaliser Sénégal. xëy na sax am na ay débat yu technique yu ci am yoo xam ne dama ciy bañ a dugg ndax dana jël sama temps waaye ku ne xam na ni le protocole de Maputo Sénégal ba mu ko signé yàgg na depuis 2004 protocole bi ëndaale naa ko sax te loolu dafay wane ni képp ku ko signé te ratifié ko saw askan kenn ku ci nekk sañ ngaa jëfandiku ci sa yaram loola sopp loolu nag lu ne war na cee bàyyi ko
waaye ku ci nekk sañ nga jëfandikoo saw yaram lu la soob. protocole boobu am na disposition muy article 14 bi, donc loolu lay indi. loola nag di loo xam ni ba léegi ñu am ci ay taxawaay bi ñu ci doxee ba ci 2017 at ma ca topp ci weeru juin ñu daal di gis ay site internet yoo xam ni dañuy def wàllu pornographie. loolu nag moom du lu bees, bettul kenn aussi. waaye pornographie mooy lan? maanaam mooy ay nit ñuy sëy nga xam ni sutura sa ca waroon a ànd léegi dañ koy filmer ni ko fang ci ab télé. loola nag lu bees amu ca woon, ndare ay sénégalais maanaam site bi turu Sénégal la indi ba noppi tamit ay sénégalais lañ cay gis. te la ca gën a yéeme mooy bari na ci sénégalais yu ca feeñ yoo xam ni yëguñu sax kañ lañ ko def, nga xam ni ki leen filmer da koo filmer nëbb leen ko. su ko defee nag def ci chantage, génne ko fésal ko ba gis ngeen ci am na ci benn maire bu ci feeñoon, am na ci ay kilifa yu baree bari yoo xam ni génnoon nañ ci. ñu daal di xam ni nag lii xëy na internet moo indi réalité yii. waaye nag ñun suñu seetaanee Sénégal waxuñu ni sénégalais yi ñoo gën ñëpp, waxuñu ko. waaye sénégalais donte dafa doon def lu dul noonu it daf koy nëbb, te kiy def lu dul noonu di ko nëbb ba tey am na lu mu bàyyi xel. waaye su fekkente ni ñoo ngi def lu dul noonu léegi nag tàmbali ko fesal ci penc bi, loola am na leneen lu muy mabbaat lu sénégalais yi amoon, muy suturaal bu mu daan suturaal seen bopp. te loolu li muy daal di indi nag mooy kenn ku ci nekk nag ni palet ci penc mi la nga bëgg a def nga def ko, defee ko na nga ko bëggee. ñu gisaat ni am na beneen élément bu ci dolliku mooy lii di ko def donte ñaari gone la yoo xam ni école la ñu nekk, donte mag la muñ ko def loo xam nañ ni bu amul njaboot it mën na koo am ëllëg. te loolu dafay daal di des kenn ku ci nekk mën ko yor ci téléphone am wala nga yor ko ci say données. bu ëllëgee diw ni pëlët ñu ni ko yow de sa baay fi defoon lii wala sa maam wala sa yaay. ñu ne kon lii ñun war ci am taxawaay. ñu jóg ci la ñu taxawal booba beneen collectif ñu doon wax alliance ànd sàmm jikko yi. ñu taxawal ko en juin 2017. bi ñu ko taxawalee booba yi tamit yeneen kuréel ñëw dellu si waat fekk si ñu ci liggéey boobu, ndax waxoon naa fukk ak juróom benn ñoo fi nekkoon. ñu dellu si waat nag ba nekk ñaar fukk ak juróom benn fi mu nekk nii, muy 26 association ñoo taxawal ànd sàmm jikko yi. ñu nekk ci loolu xam ni bataille bi dafa amoon ay volets yu bari. am na bataille juridique, waaye nag am na ci bataille boo xam ni it maanaam lu technique la, ndax réalité la bu bees muy réalité numérique, am ay réalité am ay loi. te le plus souvent donte tur bi Sénégal lañ ko joxoon, ay sénégalais lañ cey defal, waaye serveur ba ko héberger fi mu ne ma nga États-Unis ma la Canada. ñu xam ni lii nag kon laaj na xam-xam, laaj na ak xarañ ngir mën cee taxaw mu am lu mu jur. loola it ñu nekk ci def ci ay yëngu, doxuñu dara ci la am benn exposition bu waroon a am fii Dakar, benn sénégalais bu ñu bari xam doon ko def. te li muy def mooy jigéen lay jël daal di koy delloo ca keroog ba muy gane àdduna rek, mu def yaramu neen, mu jël ab ban diw ko, su ko diwee ba mu kii nag daal di tàmbali jël ay position di photo yooyu lay def exposition, moom lay def ci àdduna bi. waaye c'était la première fois mu war koo def ci Dakar. biñ ñu ko waxee ñu jël huissier bi dem constaté ko, parce que ñun li ñuy def it dañ koy teg ci ak xam. mënuñoo toog rek dal ci kaw nit mbaa ñu so rapport de constat. ñu daal di woo waxtaan ak moom ba def nañ ci benn débat. yaakaar naa Adama ma nga foon ak Imam Diouf Fadia, ñoom ñoo ci def débat bu tàng jër ba kooku ñuy wax kim àndaloon sax daa mujj moom gedd plateau bi jóg dem yoonam. waaye yàlla dimbali ñu ci it mu mujj ni moom daal gis na ni njuumte am na ci, day dellu ginnaaw. loola ñu cay wéy di ca dox ànd kook sax victime yi nga xam ni ñoom ñoom la ñu jëloon seen i image ak seen i vidéo dugal ko ca loolu. ba njalbeenu 2018 le 15 janvier 2018 coow li ni kurru ci Sénégal rawatina Ndakaaru. ñu ne
Dakar mooy doon capitalu franc-maçonnerie mondiale. Les 31 janvier ak le 1er février ci la ñuy wax CPMAM ci lañ fi war a daje. Le 2 et le 3 février ci la ñuy wax REFRAM yi. REFRAM yi nag mooy les rencontres fraternelles et humanistes africaines et malgaches bi nga xam ni moom mooy dajale franc-maçon yi ci Afrique ak Madagascar. waaye bu ñuy daje itam dañ ci woo seen mbokki franc-maçon yi nekk Europe, États-Unis ak feneen ñoom ñëpp ñu daje ci rencontre boobu. boobu c'était la 26e édition moo doon 26e édition bi. waaye ma fàttali leen ni première édition bi Dakar lañ ko defee woon en 92 parce que nag bu leen fàtte ni booba njiitu réew mi aussi bokk na ci franc-maçon yi gën a mag ci àdduna bi muy doomu Louga nag ngeen baal ma. Sénégal la ko sosé woon la première édition en 92 les REFRAM donc président jamono jooju parrainé ko taxawal ko ñu tasaare ko nag ci Afrique ba 26 édition 27e bi ñu waroon ko def si waat Dakar. alors ñun bi ñu ko déggee ñun leen mais loolu suñu bakkan du ko fekkee parce que boobu ànd sàmm jikko yi taxaw na ñun leen ñun suñu bakkan du ko fekkee li ñuy def mooy danañ def le tout ba ndaje moomu duñ ko amal Sénégal. ñu def ci waxtaan dajewaat mosquée Bilal Ibn Rabah unité 12 bi suñu siège biñ fa dajee ñu waxtaan am mbooloo mu ñëwaat dolli ko wàcc muy 31 association ñoo sos collectif non à la franc-maçonnerie muy ñetteelu xeetu collectif bi ñu ko dajee bi ñu ko sosee le 15 janvier 2018 ñu daal ni nag nañu jóg seeti kilifa diine yi parce que ñun toujours ci suñu démarche li ñu njëkk a def mooy seeti kilifa diine yi leeral leen li ñu gis ba noppi. bi ñu waxtaanee ak ñoom waxtaan ak association islamique yi waxtaan ci suñu biir ñun ñu ko seq daani nag nañ dérouler suñu plan d'action pour empêcher lii réew mi am na kilifa yu fi nekk nañ wax ak ñoom xamal leen ni leen daal REFRAM yi am na Ndakaaru mooy ñun moom dañuy dee ba jeex suñ kaw la ñuy jaar soo koo taxawal. bi loolu amee nag ñu def ci jotaay annoncé jotaay bu mag bu ñu waroon def mosquée inachevée le 30 bu ma juumul le 30 janvier avant ñu koy taxawal ci la préfet jël dogal arrêté daal ni tare na ndaje moomu ci Dakar kenn mënatu ko faa def. fekk na tamit hôtel bi ko waroon a dalal ka yor hôtel ba woo na franc-maçon yi ni leen jël leen avance bi ngeen fi deroon def ndax man taluma ko taal ku may taal di taalaale sama hôtel bi. alors ñoom ñu dem Congo defe ji ko fa ginnaaw bi bind nañu bataaxal bu saf boo xam ni lu ne yàq nañu ko ci xas ñoo xas a xas bañ ni rab. ñu dem Congo defee fa seen ndaje moomu bi ñu noppee yónnee waat ñu it tënk bañ fa tënk xamal ñu ni ñun ni ñu ñuule noonu la suñu xol bi ñuule ni suñu karaw yi gàtte noonu la suñu xel gàtte dañoo desete wayadi waaye ñi ñu gën a dégg l'islam ñooy accueillir 28e édition bi muy Maroc effectivement Maroc lañ ko defee édition bi passé muy ci tënk rek kon xeex boo xam ni nii la demee bi ñetti collectif yi daje nag ci durant 2018 bi ci lañ ko mujj fusionné def ndoo ko yëpp benn collectif léegi muy collectif ànd sàmm jikko yi kon loolu moom mooy ab taarixam. waaw xam nga janvier boobu effectivement daje woon na sax d'abord le 18 et le 19 janvier ci la ministres yi ñëwoon Sénégal Moon Sun Myung Moon ab nord-coréen la boo xam ne dafa daw dem Corée du Sud taxawal benn kuréel boo xam ni dafay woote jàmm nee na ci àdduna baatub jàmm nag kun ci woo nga wuyu waaye dafa am lu ko tax a jóg ndax moom ci gis-gisam mooy ñetteelu xaaju yàlla
mooy ñetteelu xaaju yàlla moom mooy li ñuy wax le Saint-Esprit moom ci waxam laa wax dafa wax nag ni yàlla dafa njëkk a jóg am lu mu bëggoon daal di lajj waliyaasu billaah yi ngeen jéggal ma waaye dama bëgg li muy wax leer rek nee na doomi yàlla daal di dikk moom it lajj muy yonent Yàlla Iisaa moom nag mooy ki war a matal li yàlla bëggoon ci kaw suuf moo tax mu woote jàmm jooju effectivement léegi kum ci woo di la ci dugal bu dee ab jullit bu nee la yàlla daal lajj doo wuyu yëngatoo tax mu génn ca ndax mbir mi leerul woon ci boppam doomam moo ko seetaan États-Unis fekk mu yebal ko ndaje mu am Afrique du Sud mu woo ko ni ko waa papa man li nga may yónnee ndax xam nga lan la mu ne ko xam naa ko ñooñu demoon naa Séoul ci seen woote ba waaye jàmm rek doon nañu ci kam te yëguñu ko ñooñu nag def nañ fi benn daje ci kii bu bees boobu nekk Diamniadio bi ñu nekk ca am na ci débat bu ñoom Cheikh Makhtar defoon sax leen waa ji naan yéen da ngeen di lu mu leen wax sax da ngeen di jaxase gi donc am na débat boo xam ni kenn ci seen kilifa yi am nañ ko ak moom ci DTV ñoom Cheikh Makhtar moo fa demoon ak professeur Cheikh Omar Diagne kilifa di duñ ci bokk seetlu message boobu mu ni leen yéen lii ngeen di wax yow Makhtar Sarr ak professeur Omar Diagne lii ngeen di wax su doon dëgg kilifa diine yi du ci ànd ndax ñoo leen yar ci diine gën leen koo xam nàmpatal leen ci te kilifa diine yi ñoo ngi ci biir mbootaay gi argument boobu la mujj jëfandiku ndax li muy wax ñun li ñuy wax mënu ko teggi dañ ko indil mbindu waa ji seen kilifa googu wax ko it ay xalaatam ak i gis-gisam nga xam ni ci loolu la mujj ak bu tewu ñu ni ko nag attention ñun dem nañ ci kilifa diine yi man na maa wax sax genn kër cene ba bañ fa demee waxtaan ak xalif bi ak doomam ni man mii la sama baay yabaloon de waaye ba ma demee gis jotaay ba rek ci laa xam ni lii du sama mbir ma génn dem ñibbi gaa yi nettali ko ci plateau bu naan ko déedéet man gisuma fa kenn ku tàggoo kon ñooñe jot nañ fee jaar janvier boobu lii may wax muy septembre yi ak refram yi ñu prévoiroon ko 31 janvier 1er février 2 et le 3 mais le 2 et le 3 boobu ñoom franc-maçon yi mujj ñu fee daje effectivement mais ca Rihanna ñëwoon Sénégal àndoon ak Macron ngir Rihanna ñu war ko indi Sénégal pour mu jàppale daara yi nekk Sénégal ak njàng mi ak njàngale mi Rihanna koo xam ne moom daanaka sol yére nee na jàpp na ci erreur la jàpp na ni sol yére erreur la ndax nit buy judd solul yére kon kooku wër ko sol yére loolu la ñuy wax nudistes yi ku tàppe ci internet bi da nga leen xam d'ailleurs ñoo ngi doon def benn tournée ci jamono yi ku leen di recevoir it fi mu ne seen yaramu neen nga leen di recevoir maanaam duñu sol yére ndax jàpp nañ ni kenn warta sol yére donc Rihanna bokk ci ñi gëm loolu bokk ci it Illuminati yi muy franc-maçon yi benn banqaas bu ca gën a kawe d'ailleurs la princesse des Illuminati sax lañ koy woowee kon ku mel noonu lan la wutsi ci sunuy daara ba wutal ay milliards ni dafa bëgg a suqali njàngaleem Sénégal parce que ay Rihanna lañ bëggatuñu Soxna Jaara ak Mame Fa Wade Wele ki ñu bëgg sénégalaise bi ñu bëgg mooy ku mel ne Rihanna lañ bëgg alors looloo taxoon ñu nit ñu opposé wu ci c'est vrai que mujj naa ñëw waaye ñëwam ba moom mujj naa xorom aussi ndax Rihanna ba mu juddoo ba tey Sénégal la mas a sol lu jot maanaam li mu doon sol du doon buubu pantalon bi du doon buubu ci suuf ñàkkul ni am na ñu gis photo yi ensuite bi muy ñëw vol yi ñu njëkkoon annoncé yëpp ni ñoo koy indi dañ ko annulé ndax yaakaar ni sécurité mu wóoratul bi muy ñëw daa làqatu bi muy dem it kenn yëgu ko bi mu ñëw it àndul ak protocole bi aussi àndul ak Macky Sall àndul ak Macron ndax yaakaar na ni bu génnee Sénégal yi dal ci kawam alors kon ba campagne médiatique bi mu waroon a def ci dikkam loolu collectif bi moo ko empêché ba daa yoot dikk yootaat génn kon loolu bokk na ci ay taxawaay yoo xam ni collectif bi def na ko te su ngeen seetloo lenn lu ci nekk agenda la buy dox àdduna actuellement ñoom foofu lañ toll te loolu nag dañu bëgg ñëpp aligné wu ci loolu na réew yëpp aligné wu au nom du droit international au nom des droits de l'homme man leen
le droit international kañ mooy seen gis-gis yéen les droits de l'homme aussi mooy yéen ni ngeen gisee nit c'est tout waaye gis-gisu jullit bokku ci rawatina ñun africains yi suñu xalaat bokkul ñun daal fexe leen ba mokkal li ñu bind rek te di ko tari ñun foofu lañu féete. alors loolu moom mooy li tax combat yi nga xam ni collectif bi entre autres bari na trop ndax collectif bi xëy na ñoo ngi mën a combat yi mais ñoo ngi mën a yeneen combat yoo xam ni kenn duñu dégg. am na benn woykat ku mel ni Pape Diouf wala Dim Dupp la Dip Dund xawma benn rappeur nga xam ni souvent bu ñu leen xoolee ñu war a génne benn single wala dara bu ñu ko visionné gis ni am na ay image yu choquante wala yu heurté en fait la croyance wala valeur du Sénégal yi ñoom dañ leen di woo approché leen kooku rappeur boobu noonu lañ def Pape Diouf aussi noonu lañ def ak moom woo ko xamal ko ni ko daal lii moom du génn ci Sénégal duñ la ko permettre aussi nga ko fi génne léegi nag liñ lay ñaan mooy nga censurer ko te seet leneen loo ci def ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk accepté na ko lañ ko waxoon aussi def na ko ak yeneen yu dul yooyu aussi nga xam ni koy danañ am aussi démarche yu mel noonu waaye léegi-léegi ñu dem a dem ba saisir nit ki sax yóbbu ko ci yoon porter ko plainte nga xam ni question bu ci nekk li mu laaj taxawaay boobu danañ ko ci def traîner nit ki en justice ngir réew mi aussi duñu bàyyi lu neex waay mu defe ko nu ko neexe loolu ñun suñ ci muccee it suñ njaboot duñ ci mucc alors kon loolu mooy ay taxawaay yoo xam ni si collectif bi def na ko ak yeneen yoo xam ni it moom xëy na mënuma koo lim ba ci mujj journée xeex mbon gi bi ñu koy préparé li ko waraloon mooy benn artiste bu ñëpp xam ñu koy wax Wally Seck nga xam ni moom bokk na ci ñiy def promotion ngóor jigéen ci Sénégal te pour la première fois màggal gi góor jigéen yi màggal ci àdduna bi nga xam ni en juin début juillet lañ koy def pour la première fois ba Sénégal di Sénégal ba tey Sénégal màggal na màggal googu ren ji 2019 nga xam ni bi concert bi jeexee góor jigéen ñi ci Sénégal ak àdduna ñëpp a félicité Wally Seck ci visibilité bi mu leen jox ak jàpp gi mu jàpp ci seen màggal googu nga xam ni góor jigéen ñi ñu koy wax gay pride semaine lëmb lañ koy def góor jigéen ñi depuis États-Unis la woon dans les années 70 lañ ko tàmbali woon di ko def actuellement ba nga xam ni àdduna sépp a koy màggal pour la première fois Sénégal màggal ko 2019 bi loolu nag lan lay tegtale mooy gis ngeen yi ma fi wax yépp ay jéego yuy tege la am yeneen yu ci war a tege am yeneen yu ci war a tege te fu mu jëm mooy danañ dem ba jàkka ji boo fii dugg boo moytul imam ba koy jiite góor jigéen lay doon te loolu bu mu jaaxal kenn am na benn imam bu ñuy wax Mohamed Ludovic Zayed ma nga ca France mi ngi Paris actuellement Sevran la nekkoon moom moo doon imam ratib ba te góor jigéen la te du moom rek am nañ mbootaayu góor jigéen yoo xam ne ay imam lañu ay góor jigéen lañu bu toogoon fii laa wax ci table ji ñun ñi ñëpp kum ci suñu xam-xam sutoo ko xam-xam amul laaye booy wax tey mu jaaxal ko li mu géeju ci xadis gisuma ko maanaam débat naag boroom xam-xam bu ne ci kaw suuf ci Sénégal ci àdduna bi looy jàng-jàng na ko waaye moom nee na léegi ngóor jigéen dañ ko war a ubbi imaam yi dañoo war a doon ay góor jigéen bañ na ko ba bind ci ab téere ñu koy wax le Coran et la chair ñàkkul ni xëy na am nañu ko liir fii le Coran et la chair ki mu takk sud-africain la ñu koy wax xiyaamu diin en 2012 la ñu defar seen mariage xaw ma nag ñoom ñaar ku ci jëkkër ji xaw ma ku ci jabar ji waaw kon gis nga combat bi dafa am fu mu jëm te malheureusement jullit yi dafa mel ni comprendre ñu loolu jullit yi ñoom yaakaar nañ ni lépp baax na rawatina jullit ci Sénégal loo wax ñu la dana baax yàlla seetaan mais yàlla seetaan yónni ab yonente seetaan ñu rey ko yàlla yónni na ab yonent ba noppi seetaan ko ñu rey ko léegi ñun li ñu def li ñu man ci boppam lañ jéematul dara moom Sénégal daa mel ni ñëpp Kébé lañu waroon a sant rek mbaa wàdd ndax fi mu ne jéematuñ dara luñ lekk luñ naan ak fu ñu dalloo rek malheureusement
maanaam diine ji ni ñu ko gisee dafa gàtt lool te lii mi ngi ñuy yoon actuellement fi mu ne boo xoolee bu ñu demee ba ay mosquée mixte nga xam ni léegi sàppe si ci jàkka ji moom góor ak jigéen ñooy bokk taxawandoo wala ay imam bi jigéen lay doon mooy taxaw jiite la wala sax du muuru bopp neen lay def jiite la julli mais yii yëpp réalité la fi mu ne ci l'islam parce que lan xeet yooye ba yëf ya di jóg dañoo jógul xeex ko ba yëf yi gaaw leen te attention xoo anfusikum wa ahlikum naara bu ñu yaakaar mukk ni ñun jàpp nañ ni ñun tabbiwuñ ci loolu ba ñun suñu njaboot dana ci mucc bu ñu ko yaakaar mukk jamais te ñoom yor nañ moyens yi gis nga fenn fu ci nekk la ñuy jaar déjà boo xoolee dispositif médiatique bi ñuy teg ba noppi danañ fexe ba def seeni loi boo waxee ñun la yoon moo ko santaane la preuve mën naa ci jël benn misaal rek pour leeral li may wax actuellement ak ngóor jigéen sénégalais bu bëgg ak ngóor jigéen man wax dëgg yàlla gisaguma ko man laa wax te pourtant ci turu sénégalais yi la ñu jël ab loi muy le code de la presse en 2017 le code de la presse muy code bi nga xam ne moom mooy saytu ak tëral maanaam presse bi ni ñu war a liggéeyee muy ñiy bind ñiy enregistré ci wax ak ñiy jël ay vidéo ak ñi nekk ci presse en ligne bi xam nga code boobu bi ñu ko jëlee état bi déjà dafa bàyyi ba assemblée bi war a jeex législature bee di doon dem muy 12e législature bi ne ñoom weeray tax ñu jeexal ci la état bi yóbbu loi bi mu leer la ni député yu ci bari rawatina ñi ci am ngëm-ngëm di saluer au passage benn député bu nekkoon fii Louga muy Amadou Mbéri Sylla moom am na lu mu doon jéem donte gars yi woo nañ ko xoqtal ko mais am na lu mu doon jéem Sénégal nag da ngay bëgg lu baax di jéem ne kenn du la jàppale loolu lay suñu problème waaw góor lan lay wax ki la ci jàppale daal waaw góor la lay wax yow daal jàmbaar nga mais moom am na lu mu doon jéem finalement gars yi weñ loxoom mais au moins génn positionné wu ñu man lii mooy sama position. alors ñu bàyyi ba mu des weer député yu ci bari ñoo ngi xalaat d'abord man xool nan lay defal alliance mais député yi seen xalaat nekkatul woon sax ñu ci bari assemblée muy benn waxtu woowu la ñu tànn yóbbu loi bi nga xam ni dafa am lu ñuy sant rek ni leen fexe leen ba bu coow bu mu ci am ñaareel bi ñu voté loi bi élection yi législative yi nga xam ni ci campagne yi